والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen xamal ni fan yii ni ñu leen ko waxee woon jàll nañu ci doon jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak ci gàddaay bi ni mu jógee Makka bu ñu Madina loolu lépp leeral nañ ko ñu leeral it la tàmbalee ci juddu gi ba ci gàddaay googu yi li ñu ci déggee ak li ci ab jullit mën a jàngee ci ay jikko yu ñu mën a roy kon tey ñu ngi tàmbalee waxtaan wi ci gannaaw bu yonente bi defee xutba boobu mu def ci masjidu Xubba ba noppi waru faa jóge nag dugg biir Madina kon foofu yi dañuy tàmbalee suñu waxtaan tey kon ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee jullik ajjuma googu yi ñu nettali woon ca gannaaw ba def xutba bu yéeme boobu ba mu noppee dafa dal di wéy nag jëm Madina ñu daan ko wax Yasrib ba ci jamono boobu ba mu jógee waaw Yasrib ba googu yi dal di jóg ngir di ko gàttandu si ñu demee ba jàkkaarloo moom ñu ngi wax ne allahu akbar jaa rasulullah allahu akbar jaa muhammad jigéen ñi ak xale yi di sadd ay bayit di ci feeñal seen mbégte muy talaa al badru alayna min saniyati al wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayuha al mabuusu fiina jita bil amri al mutaa'i ñi wax ni weer wi fekk na ci nun bàyyi ko ci saniyatul wadaa saniya nag bi ko waxee am mbedd la muñ daan woye noonu ñu wax ni sant war nanu li feeg aji woote ñu ngi woote jëm ci yàlla di ko wax ne ko yow mi yàlla yónni ci nun andil nga nu ngir moom fas nañu ko yéene topp mu doon bis bu yéeme ci wàllu taar bis bu yéeme ci mbégte bis la boobu daal dëkk boobu di Yasrib ba mësul te gis bis bu ni mel ci taarixam lamsaar yi dëgg la ak doon te doonuñu woon ay boromi alal it ku ne ci ñoom rek yaa ngi yéene yonente bi wàcc fi yow muy def kër gu mu romb rek da ngay jàpp ci nosub gileem gi mu war di ko wax ni ku ñëwal fii da nga fi fekk njaboot da nga fi fekk wàccaay da nga fi fekk ay ngànnaay da nga fi fekk kaaraange ku ne ci ñoom rek loolu la daan wax yonente bi halumma ila al adadi wal iddati wa silaahi wal manaa waaye mu di leen wax ni leen da'uha fa innaha ma'mura bàyyi leen nosu gileem gi rek ndax gileem gi ci ndigal lay dox te fu ko yàlla taxawloo rek foofee laa jëm noonu la gileem gi di doxee yonente bi it sànni nosub gileem gi mu wàcc ko noonu rek wàcc ko mu libre di dox ba àgg ci benn weerukaayu tàndarma ab bayal boo xam ne dañ fay weer tàndarma mu jàkkaarloo kër ku ñuy wax abi ayub al ansari foofee la gileem gi yës marbat boobu te mooy weerukaayu tàndarma bi ñaari xale ñoo ko moomoon yoo xam ne ay jërëm lañu yonente bi jënd béréb boobu ci seen kilifa ba mu ko jëndee foofu yi la tabax jàkka ji ñu di ko wax al haramu nabawi yu sharif jàkka jooju ñi jullit yëpp participé nañ ci tabax bi moom jëm yonente bi sax bokk na ci ñi doon yanu doj yi di indi ngir xeneen loo jullit yi liggéey di wax ne allahumma la aysha illa aysha al axira farhamil ansara wal muhajira yàlla amul benn dund bu dul dund bu alaxira yàlla na nga yëram lansaar yi ak muhaajiroon yi baat yi la yonente bi doon wax di roñ mool yi di andi jàkka jooju nag yàkkali nañu ko ay yoon tabaxaat nañu ko ay yoon yonente bi wàcc ci kër abi ayub al ansar yi ci peggu jàkka ji diir bi ñuy liggéey jàkka ji ci kër googu la nekk kooku di ko gënale biñ liggéeyee jàkka ji ba noppi ci wetu jàkka ji fa la tabax këram moom ci jëmmi boppam mu takkoog jàkka ji foo fii la kon ci noonu ginnaaw bu mu toogee ba noppi nag mu yable Makka ñu jëleli ko ña desoon ci waa këram andi leen Madina Abdullahi ibnu Abi Bakar
moo leen andi indaale waale njabootu baayam waaye ñu ëpp ca jullit ya fa des te amuñu doole nag yéefar yi dañ leen a téye sax tere leen gàddaay sonal leen coono yu bëree bëri ci noonu kon mën nañ ni foofu ab xaaj bu bokk ci dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jeexee muy tuurub Makka ci bim tàmbulee wooteeb islam bi kon nan la yonente bi dundee ca Madina ci Madina nag fi la taarixu woote islam bi tàmbali waat nag ci yeneen étape yu bees manes naa seddale étape yooyu ñetti xaaj ba ci jëkk mooy étape bi nga xam ni yonente bi dafa taxaw ci jubbanti mbooloo mi ak leeral leen aw yoon wi ñu war a jaar mu doon étape boo xaw a jafe nag ndax boobu ay firfir yu bëree bëri jàqiku na ci ak i fitna ñu indi ay gàllankoor yu bëree bëri yoo xam ne day bàyyi ko ci biir dëkk bi ay noon di bàyyi ko ci bitti di ñëw ngir faagaagal si woote mboobu yi jafe-jafe yooyu nag mi ngi jeexee ca sulhul Hudaybiya ci weeru Zul Qa'da ci atum juróom-benn ci gàddaay gi loolu mooy étape bu njëkk bi ci xaaju dundu yonente bi bu ñaareel bi ci Madina tàmbali Madina étape bu ñaareel bi mooy fi muy organiser pour lal diine ji ni ñu koy tarale ak acte yeeg ni muy nose mbir yi ba mën a réglé wu te ci marxala boobu ci la amee kóllëre gu dox digganteem ak jàmmukati xërëm yële ci Makka ñu di ko wax sulhul Hudaybiya loolu mi ngi jeexee ci fathu Makka ci fukki fan ci weeru Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi muy marxala bi nga xam ne ci la doon wooye buuri adduna bi ñu jëm si ci islam marxala ñetteel bi mooy fi mbooloo mi wuy see nag diine ji yëpp li muy woote ni mu toll te mooy marxala bi nga xam ni giir yi dañuy def ay mbooloo di ñëw si Madina di jëbblu si loolu ñi rek ñu ne diw sàngam kilifa giir sàngam moo ànd ak mbooloom noonu bu ñëwee ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah marxala boobu nag moo continué ba ñu yonente bi wujjee boromam ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay gi kon ñetti étape yooyu la ñuy xaaj bi mu ñëwee Madina benn ñi mu génne àdduna ci ñetti xaaj yooyu lañ ko xaaj Madina ci tàmbali gàddaay gi bi yonent bi doon ñëw ay kuréel yu bari yu bokkul ñoo fa dëkkoon ay kuréel yu bari ñoo fa jaxasoo ñenn ñi mooy jullit yi nga xam ne dañoo gëm woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp si ko te bokk ci waa Madina ñu di leen wooye al ansar ña ca des ñooy ñi gàddaayee woon Makka di rawale seen diine ñëw Madina ñu di leen tuddee al muhajirun ñi ca des mooy yahud yi nga xam ni da leen a fekk ci Madina ñu nekkoon ci diine yahud am na beneen kuréel nag boo xam ne ñoom ay wasani yoon lañ woon te mooy jàmmukati xiram kon kuréel yooyu yëpp yonente bi fekk na leen foofu ci Madina te ci biir loolu it ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina cosaanoo fa mooy giiri arab yi fa dëkkoon ci cosaan te mooy giirug Aws ak ka ñuy wax Xasraj ñaari giir yooyu ay mbañante yu xóot dafa nekkoon ci seen biir yoo xam ne bari na lu leen daan yóbbu ci ay guerre ci seen biir kon bu loolu amee du mën a ñàkk ñu yonente bi di xalaate nan lay def ba boole xeeti kuréel yu bokkul yooyu bañ bokkandoo di dund ci société bi te kenn du laal sa morom kenn ku ne fa nga war a yam nga yam fa kon li yonente bi jëkk xalaat bi mu ñëwee Madina mooy nan lay def ba kuréel yu bokkul yii mu war a dundal mu réglé leen ba kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa nga war a yam nga yam fa kon loolu mooy première xalaat bu jëkk toog ci xelum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy première war-war boo xam ni war na ci moom lam jëkk xalaat kon mooy seet lu muy def kon activité bi mu jëkk a jóg moom yonente bi di ci yëngutu mooy muhaajiroon yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Makka te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroon yi ba ñuy bàyyi ko Makka dañu daan dund bu yaatu doonoon borom yi alal dañ leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen biir kon yonente bi li mu jëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jóge Makka dañu faa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina dund bu diis bi ñu fi doon dund li muy jëkk a def mooy seet li ñu dundee dund bu tegu ci aw yoon
solution bi ci yonente bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ni leen ni ngeen bokkoo ñaar par ñaar léegi doonoon nañ lu mat juróom-ñeent fukki nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar benn lansaar bu ne muy ku dëkk Madina ku ne jël kenn ci waa Màkka féete woo ko bokkoo ak moom mu boole leen ci ñu war di dimbalante boole na leen ba ci sax dañoo war a donnante ginnaaw ku ci jëkka dee na ko morom di doon loolu sax àgg nañ ci ak bokkoo loolu it ko wéyal nañ ko di ko doxal ba ginnaaw Badar bi aayatu Alxuraan wàccee ni wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitaabillah ci la doon door a tox nag dellu ca jege ñaale yi ya ko daan doon naka jekk waaye mbokkoo gi yonente bi taxawaloon ci lañ daan donnante ba ni aaya boobu wàcc bi mu waxee loolu kenn ku bokk ci lansaar yi ku ne jël benn mbokk ci muhaajiroon yi lii maanaam mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew mbooleem xaajalikooy melo ak réew ak askan yëpp dafa bëgg mu dañ ci seen biir li ñuy sukkandiku ngir jàppante mbaa ñuy bàyyante daal na doon islam rek kon loolu mooy maanaam mbokkale gi yonente bi bokkale woon muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu daan ko doxal nag muy mbokkoo googi ñu yëg ci ak dimbalante ak wet di konte gu jaxasoo ci biir mbokkoo googu ba fees société bi del ñu wane ci misaal moo xam ne it mësee su ta gis lu ñu mel ci taarixu adduna ci ak mbokkoo ak benn bokk na ci misaal yi Abdurahman ibn Awf bi mu ñëwee bi yonente bi ñëwee Madina dafa boole digganteem ak ku ñuy wax Saad ibn Rabia al Ansari Saad ibn Rabia moomu ni ko yow sama mbokk man de maay ki ëppule alal ci waa Madina dama bëgg nga xool nag sama genn wàllu alal ñu seet alal ji ni mu toll ñu xaaj ko ci digg bi ma jox rek benn wàll noonu la dëgëre woon ci seen xol yor naa ñaari soxna it ma bëgg soxna yooyu nga xool ku la ci neex rek ba ma waxee dinaa ko fase nga takk ko kon foofu yi la leen boole gi leen yonente bi boole foofu la leen toll waaye ana lu ko Abdurahman ibn Awf tontu dañu ko barakallahu laka fi ahlika wa malik yal na la yàlla barkeelal sa waa kër barkeelal sa alal waaye nag won leen mu marché bi rek ñu won ko marché ba mu daal di dem jënd fa aslëf jaay ko am ci bénéfice di yëngutu ci loolu di ci yëngutu ba mbiram soppiku mu daal di denc ci benn jigéen bu bokk ci lansaar yi loolu kon day teg sa leen ni fi leen yonente bi joxañoon xool nañu ko tegtal nañu lansaar yi ni ñu faale woon ak ni ñu jàppe woon seen mbokki muhaajiroon yooyu ak volontaire biñ ci doxaloon woon seen diggante ak ñoom ak cofeel gi ak sellal guñ sellal li ñu doon woote gis nañ ci it muhaajiroon yi ni ñu wormaale woon teraanga jooji ni ñu xamee darajey teraanga jooji waaye nag taxut ñu jëfandikoo ko jëluñ ca lu dul kam la ñu ittiwoo tuuti sa ñu ittiwoo rek lañ ci jël te gis lépp ñu bàyyi leen ko kon jikko yi rafetangoo ko yu feeñ ci diggante lansaar yi ak muhaajiroon ku ci ne feeñal nga la nga war a feeñal ci makarim axlaq mu doon mbokkoo gu wéet di politique bu xereñ di solution bu yéeme ci lu ëpp lu bari lu daan am ci ay problème yoo xamante ni jullit dañ ko daan jànkonteel noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam réglé yàlla tàgg na lool lansaar yi ngir rafetal gu ñu rafetal seeni jëflante seen diggante ak seen mbokk yi ci muhaajiroon yi ndax aaya bi di wax walladina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma uutuu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun loolu yi aw tagg la woowu yàlla moo ko tagg lansaar yi ci sababu jëflante gu rafet gi daan jëflante ak seen mbokki muhaajiroon yi noonu it la yàlla wàcce aaya tagg lansaar yi muhaajiroon yëpp dig leen lu gën a rëy ci li bakkan di bëgg ci yoolub yàlla ci payug yàlla mooy wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajiriina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzul azim yàlla ba tey tagg na asaabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaar
ak ñi leen topp ci rafetal ba won ne ni gërëm na leen ñu gërëm ko wane ni waajalal na leen aljanna joo xam ni ay dex day daw ca suufam te dañ cay sax ba dàkk muy taxe gi gën a màgg ci taxe kon ci mbokk ak diine googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boolee xol yi nosee ci mbiri muhaajiroon yi nga xamante ne ay fuqaraa lañ woon mu nos ci seen mbir ba mu tegu ci aw yoon mu doon lu yéeme ci wàllug solidarité socialiste bu islam jëmbat ci xol yi ñi ko topp ngir mën a boole kuréel yu bokkul ak dëgëral li ñu jàppante ci seen diggante li yonente bi defaree diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci ak mbokkoo noonu la jóge it façade beneen pas-pas boo xam ne li muy tekki mooy jullit yëpp la boolewaat ñu doonaan ñu waraata doon benn lépp li nekkoon ci ay jikkoy jaahil yi nekkoon ci ñoom ñu génnee ko ba mu set yonente bi ci biir bokk boole ko mu boolewaat jullit yëpp bépp buntu boo xam ni woote jaahil yi daana fa jaar di dugg si rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sakk na ko kon ku dere gim fasanteeg ñoom ci ñu jëflante ci def nañ ko ay tomb yaakaar naa def naa ci mat fukki tomb ba ci njëkk mooy nañ jàpp ni ñoom ñëpp wenn xeet lañu muy muhaajiroon yi ak lansaar nañ jàpp ni wenn xeet lañu wu bokk ndey ak baay muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Quraysh loolu mooy ñaareelu tomb bi muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jógoon Màkka ñëw bokk ci waa Quraysh mën nañoo wéyal seen aada dañ daan joxe ci wàllu diya te mooy rayante gu am lañ ci daan joxante ci ay diya loolu mën nañ ko wéyal di ko doxee noonu naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii nga xam ne ku ci mosaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya loolu bàyyi na leen ci habitude boobu nañ ko continuer ñetteelu point bi mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ saa bu ñu gisee jullit bu am jafe-jafe moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk mu am jafe-jafe moo xam dañ koo tëj ñu war a dindi tëj googee wala dafa am lu mu def ba war a joxe diya te diya ji amu ko ne ci jullit yëpp jàpp ba mu fay loolu mu war a fay loolu ba tey mooy ñetteelu point bi ñeenteelu point bi yente bi ni leen mbooleem jullit yi nga xam ne am nañu ragal yàlla nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi ku jóg di tooñ mbaa muy def bàkkaar mbaa muy jalgati mbaa muy yàq diggante jullit yi na jullit yëpp taxaw weddi ko embargo ko boppam mu jël si waat ak donte doomi kenn la ci ñoom loolu ba tey pas-pas la bañ fasante ak ñoom ñu war ko dox juróomeel bi mooy ab jullit bu mu rey jullit mukk ngir sababu ab yéefar loo jaxasoo ak yéefar ba ak lu mu doon sa mbokk bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu yéefar boobu ab yéefar deesu ci rey ab jullit loolu ba tey point la buñ bindaale ñu leen di ba tey lu ñu war a doxee ab yéefar doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit doo fekk mukk yéefar ak ab jullit di jàppante nga dem di dimbale yéefar ba loolu it ba tey ni ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ko daa xam ne bokkul ci ni ñu war a doxee yëpp genn la jullit yëpp dañuy jàpp ni jenn jëmm la ku ci jëkk a fasante colère digganteem ak ay noon ne jullit yëpp jàpp ni fasante nañu colère ak kooka jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn ne jullit yëpp jàpp ni seen diggante ak kooka dog na waaye bu kenn beddiku mbokkum jullitam féete fenn muy beddiku di féete feneen léegi loolu na ngeen ko jàpp juróom-ñaareel bi yonente bi ñu leen ñit di ñëw topp si na ñëw ànd seeg ñun ci yahood yi it nañu leen di dimbale dañuy dimbalante ak ñoom te bu leen kenn kompaloo bu leen kenn tooñ loolu ba tey ci point yi ñu bind la bokk juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm benn jullit bi ci jàmmoo ak kenn ni ñëpp jàmmoo ak moom ku ci amul jàmmoo ak kenn ni ñëpp maase ñàkk jàmmoo ak kooka waaye bu kenn beddi ko sama moroom jullit loolu ba tey ci defar gi mu defar société bi ci njëlbeen gi ci la bokk wax na it ni ku rey nit ci lu dul ku rey bakkan ci lu dul bakkan ci biir jullit yi it fayanto mooy nañ ko rey dañ ko war a rey ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey ga waaye bu loolu amul ki rey dañ ko war a rey loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci la bokk mun leen nag bépp juyoo bu am yàlla ak yonente bi ñooy àtte bi nañ dellu ci yonente bi lu mu ci àtte loolu mooy day dox lii fukki point la yoo xam ni yonente bi daf ko lal ngir société boobu mën a dox ci nii nag ci la yonente bi saxale kenoy société bu yes boobu mu sos boobu di door a dugg ci dina ji yes jooju muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal yàlla ak dëddu adduna ak jëf ngir alaxira yonente bi daan leen nemmiku ci di leen yar di leen jàngal di sellal seeni xel di leen soññ ci jikko yu rafet yi di leen yar ci teggini soppante ak mbokkoo di leen yar ci ñu am dignité
di leen yar ci ak jaamu yàlla ak topp ndigalul kilifa lii yonente bi di leen ci daan yar. am na benn waay bu laaj yonente bi ni ko ban islam moo gën ci islam yi yonente bi ni ko ngay lele aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Abdullahi ibnu Salaam wax na ne bi yonente bi ñëwee Madina dama faa dem waaye ba ma xoolee kanam nga laa xam ne lii du kanamu kuy fan la ma jëkk a dégg yonente bi wax ko mooy yéen nit ñi na ngeen di siiwal ab nuyoo tey joxe aw ñam tey jokk ak bokk tey julli ci digg guddi gi ni fekk nit ñi nelaw boo ngeen ko defee dee da ngeen tàbbee àjjana ci jàmm. yonente bi daana wax ni laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu daana wax ni képp koo xam ne sab dëkkandoo wóoluwut say rëcc ak say pexe rek day doo mën a tàbbi àjjana day bëgg kenn ku ne sa mbokkum dëkkandoo am ci yow ak doylo yëg ci yow ak doylo daana wax ne ab jullit mooy ki nga xam ni jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom daana wax ni kenn ci yéen du gëm mukk dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam du mu bëggal boppam daana wax ni jullit yëpp dañoo mel ni benn waay nit nag bu bëtam dee metti léppam metti bu boppam dee metti léppam metti loolu yéen a daana ko wax ni jullit yi noonu la ñu war a demee dañu mel ni genn jëm daana wax ne ab jullit ak jullit dañoo mel ni ab tabax nag birig bu ne mooy téye morom ja waaye sax boo ci dindee benn rek mu feeñ jullit yi jàppante gu mel noonu la bëgg ñu jàppante daana wax ne bu leen añaanante bu leen bañante bu leen wanante gannaaw yéen jaam yàlla yi na ngeen doon ay mbokk dëgganul ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan daana wax ni jullit mooy mbokkam du ko tooñ du ko seetaan daana wax ni képp kuy dox ci sa aajo yi mbokkum jullit day yàlla dina taxaw ci sa aajo képp ku wuññal sa mbokkum jullit njàqare yàlla dina la wuññal benn njàqare ci njàqare yi bis penc ku suturaal ab jullit yàlla dina ko suturaal lii ci yar yi mu leen daan yar ci la bokk daana wax ne na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen daana wax ne ab jullit du kii regg ab dëkkandoom nekk ci peggam di xiif te mu xam ko loolu du ab jullit nag daana wax ne sibaabul mu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun ŋàññanteeg jullit ak caay-caay la xeexub jullit nag ak kéefar la jullit war sa saagaante war sa xeex ñaar yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne jullit daf ko war a moytu daana def lor joo fekk ci yoon lu mel ni nga fekk ak dëkk ak taxas gu war a jam nit ñi wala dara loo xam ne bu fa nit ñi jaaree mu lor leen nga dindee ko ci yoon wi sorel ko ba du lor nit ñi loolu daana wax ne ab sarax la ci nit ki ko def daana ko boole it ni ab sell ci seli ngëm daana soññi saxaaba yi ci infaq te mooy dépense di dundal di wax ci ngëne li infaq loo xam ni xol yëpp danañ jëkkante jëm ci ndax daana wax ni salxe dafay fay ñaawteef ni ndox di faye sawar daana wax ni bépp jullit bu woddu mbokkum jullitam am mbubb te fekk mu rafet yàlla dana ko wodd ca mbubbi aljanna bépp jullit boo xam ne fekk na moroom jullitam xiif mu lele ko day yàlla dana ko leel ci meññati aljanna daana wax ni bépp jullit bu fekk moroom jullit mu mar mu màndal ko day yàlla dana ko màndal ca ndoxi aljanna daana wax ni na ngeen di wattandiku sawara donte ci xaru tàndarma la donte xaaju tàndarma ngay xaaj di ko sarxe ngir wattandikoo ko sawara sax na ngeen koy def bu ngeen ko amul baat bu rafet wax ju rafet ab sarax ci biir nag noonu mu diglee sarxe lépp nag teewul da daan soññ saxaaba yi ci ñu fegu di moytu laaj di moytu am yalwaan di leen tuddal ngeen di muñ ak doylu daana wax ni laaj day ab xoriku la ci kanamu kii laaj ndawe bu dafa loru jëm ci bu loruwul loolu rek boo defee day mel ni dañoo xosi kanam loolu saxaaba yi daanañ ko dund ba nit daana war ci aw fas ab yaram wadd du ne kenn jot li ma sama yar doy ngir moytu gu ñu moytu laaj kenn dara loolu lañ daan dund daan leen takk nag jamono bu ne ci wax yu gi wàcc takk gu dëgër di leen jàngal alquran ñoom ci seen jën bopp ñu di ko jàng jàng gañ daan jàng alquran dañ ciy yëgee li leen war ci ay responsabilité ci jottali woote ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàll buñ koy jàng wala ñu di ko jàng ngir dégg maanaam waaye dañ koy jàng ngir yëgaale ci li leen ci war ci jàllale gi noonu lii la yonente bi daan yëkkatee maxnaay saxaaba yi di leen jàllale ci daraja yu kawe di leen yóbbu ci ñu doon nit ñu wëlëre di leen yóbbu ñuy dox ci loolu ba àgg nañ ci ak mat foo xam ni gannaaw yonente yi mosuñoo xam ko fa àgg ci ak mat ci histoire
Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni kuy roy na roy ñee faatu woon ndax kuy dund fitna bu yees ci moom jafe bu ne mën naa soppi daal ni ñii ma leen di wax nag mooy saxaaba yonente bi ñooy ñi gënoon ci xeet wi ñooy ñi gën a rafet ay xol ñooy ñi gën a xóot xam-xam ñooy ñi gën a néew takalluf mooy toggoo coono boo xamante ni la nga cee woote du ca àgg la nga cee woote àggu ci yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonente bi tànn leen ngir ñu taxawal di leen ji kon na ngeen xam seen i ngëneel te topp leen jafandu yëpp ci seen i jikko ak seen i doxin ndax ñoom day ca ak njub leen nekkoon loolu Ibn Mas'ud moo ko daan wax ci biir loolu yëpp yooyu yëpp it nag boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci ay jikkoy biir ak bitti yor ci ay mat ak i may yor ci ay ngëneel ak jikko yu rafet ak jëf yu rafet yoo xam ne tax na xol yëpp di xëccu jëm ci moom bakkan yëpp di ko jotoo benn baat bu mu wax rek du wax baat mukk te dañoo jëkkante defi baat boobu mu wax lépp lu mu digle ñu jëkkante ngir takkaayoo ko melokaan yooyu mu wax ci nii la yonente bi tabaxe ci Madina ab société bu yees boo xam ne moo gën a yéeme ci société bu ñu ma xam ci taarix comme ni ma ko waxoon ci gannaaw tuuti bi loolu jàllee la ca sësaat mooy yahud yi damaa waxoon ni Madina ay muhaajiroon yaa ngi fi ak lansaar yi ak yahud ak ñi nga xamante ne ay jàmmkat xërëm la yonente bi ni ñu jëflante ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mooy jëflante boobu mooy def leen boole ñu doon ñaar par bopp ñaar ñu doon bokk lañu am ci adduna di dimbalante ci fànn yëpp léegi kon mu des war a régler yahud yi nga xam ne ñoo doon dund ci biir Madina yahud yooyu ni yonente bi doxalee ak ñoom ba tey gannaaw bu mu taxawalee mbokkook islam goog yi taxawal ko ci bennoog pas-pas bennoog politique ak bennoog ab nos dafa dal di seet nag nu muy régler ña doonul ay jullit ba société bépp mën a ànd di dox ku ne fa nga war a yem nga yem te jubluwu ci dara lu dul bëgg kóolu te daj adduna bi ak jàmm akuk texe ak yiw mu daan digle ci biir loolu it mu lal ay luwaay jéggale ak bale mu daan leen ci digle yoo xam ni ba tey mësuñoo xam lu ne noonu surtout ci biir société boobu nga xam ni farfarloo ak kenn ku ne di xool sa intérêt personnel képp ci lañ daan dund lu jiitu loolu kon ñi gënoon a jege Madina ci ñi dul ay jullit mooy yahud yi comme ni ma ko waxee woon léegi yahud yi doonte daanañu nëbbu ak noonoo seen diggante jullit yi nëbbu ak noonoo seen diggante yonent bi dawuñu ko feeñal dawuñu feeñal it benn jànkonte bu ñuy feeñal seen diggante ak jullit yi mbaa seen diggante yonent bi xaj na lu ci ñàkk sax benn di ko daan feeñal waaye nag li ci ëpp daal doonte mbañal gi mu ngi ca suufit kaw yi moom dawu ci feeñ daanañ ko nëbbu seen kam kat loolu moo waral yonent bi fasante ak ñoom kóllëre boo xam ni la mu saxal ci biir kóllëre gi ñu fasante mooy ak laabiire ak jëfu yiw boo ko defee nag mu bàyyi leen ñu liibar ci wàllu diine ak seen alal ñu liibar ci doxutoon mukk jëm ci daal politique di leen dàq mbaa muy xeex ak ñoom ci njëlbeen gi mu ni pas-pas yi yonente bi fasante ak ñoom tomb yi nga xam ni moo ci ëpp solo moom laa bind nii la ci jëkk mooy yahudi bani awf nañ xam ni aw xeet lañu wu takkatoo ànd ak jullit yi bu ko defee ñoom mën nañoo wéy ci seen diine bàyyi jullit yi ñuy dox ci seen diine loolu mooy première tomb bi ñaareel ba mooy jullit yi seenu dund ñoom la war yahudi yi seenu dund ñoom la war loolu bu dee wàllu dund moom kenn warulu ci sa morom dara ñetteel ba mooy képp ku ci xeex ak kenn ci ñun ñii di fasanti ko la léegi ku jógee feneen ñëw di xeex ak ñoom ñëpp nga xeexal maanaam ku ci xeex ak kenn rek ñëpp nga xeexal na ñëpp jóg jàppale maanaam li mu jublu daal mooy jullit yi ku ñëw dal si seen kaw yahudi yi dañoo war a ñëw képp ku jógee fële ñëw ni képp ci kaw yahudi yi yonte moo leen di aarale ba jullit dañoo war a dem ak aar leen loolu ci point yi la bokk mu ni leen ba tey laabirante it laa bëgg ngeen doxale ko ci suñu diggante ak yéen te bàkkaar bañ a dox ci diggante laabirante ak njëkk lii leen it ba tey
képp kuñ tooñit moom la ñuy jàppale ak wet gu kuréel bi mën a bokk ñu leen ba tey ku ci bokk ci kuréel bi mbaam bokk ci kee dañuy xool kañ tooñ ñu jàppale ko loolu mooy luwaay yi ñu bëgg ñu di ko doxale suñu diggante ak yéen li feeg jullit yaa ngi geer ak ñenn it nañ ñëw ànd si ak jullit yi buñ leen war ginnaaw mukk léegi jullit yi saa bu ñu amee jafe-jafe ak ñenn ñuy xeexam léegi yahuud yi nañ ñëw ànd si ak ñoom loolu ba tey ci tomb yi ñu la dante ci la bokk ci foofee fa la yonente bi ni Madina gii nag dañ koo araamal ba tey mooy na doon baladun xaraamu muy kenn du fi tuur deret ngir kóllëre gii nga xam ne fas nañ ko la ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahuud yi ak jullit yi boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàqu atte ba na dem ci atte bi yàlla ak yonente nañ dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mi yàlla yónni ngir kóllëre gii nga xam ne fas nañ ko la ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahuud yi ak jullit yi boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàqu atte ba na dem ci atte bi yàlla ak yonente nañ dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mi yàlla yónni mu atte leen ci ni yàlla atte bi ba tey ci loxoom lay nekk bokk na ca it ba tey waa Quraysh gee di suñuy mbokk nekk ca Makka it bu leen kenn fat ci ñoom ku leen fat rek na nga xam dagg nga ko léegi doxam suñu diggante ñoom bu leen kenn jàppale it dinu xeex ku ko def ba tey ko léegi doxam suñu diggante yàq nga ko bu nit jógee fële ñëw dal ci kaw Madina ci wàllu xeex ñëpp ay takkatoo défendre ba tey loolu ci point yi ñu bind ci la bokk waaye nag mbind mi nag li ñu fay bind lu dox diggante ab tooñkat ak ñu fayu tooñaange ja ko tooñ lam tooñ des na ko réglé ba mu tegu ci aw yoon kon kóllëre gii yonente bi def ak yahudi ak boole gee mu boole diggante jullit yi ci la dundub Madina dalee nag ni teg ba jullit yi mën a dund seen diine di taxawal seen i farata te duñ ci ragal benn fitna duñ ci genn lor ña nga xamante ne ñooy yahudi yi nekk fa rek it nekk ci nañu daan dundee di def seen i commerce di def seen wutum alal ci nañ ko daan defee te duñ ci am benn tiitaange duñ ci am benn lor kon nii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkee ay xeet yu bokkul yu wuute mu benn leen ba lépp doon dem ba lépp ni tekk kon politique boobu la jëkk doxal ginnaaw bu mu jógee Makka ñëw Madina mu des mushrikoon yi nga xam ni dañoo des ñoom di bokkaale waaye ñooñu amuñu woon ay jafe-jafe seen diggante ak jullit ndax ñu ci ëpp ci ñoom amoon nañ ay sikki sàkka di nattale naan suñu diine yii fi suñu bàyyi woon ndax dañ koy bàyyi dem ci diine ci yees ci wala dañu war dem ci diine yees ci waaye nattale yooyu seen nekkoon waaye nekkuñu woon ci lu dëgër nag loo xam ni dana waral benn jafe-jafe di war mën a bàyyi ko ci ñoom te ñu ëpp ci ñoom sax diir bu gàtt dañu jëbbalu dugg ci islam seen islam rafet kon mushrikoon yi nga xamante ne ñoo desoon ci biir Madina moom seeni jafe-jafe yooyu bëriwutoon am na ci nag ci ñoom mushrikoon yooyu ñoo xam dañ daan nëbbu ak noonu ak mbañeel contre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi waaye nag ñooñu dawuñ ko mën a feeñal ndax amuñ doole la ñu daan def daal mooy feeñal lu mel ni ak cofeel ak féetewu ak ànd guñu ànd ak jullit yi ngir xool situation yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund jullit yi di ko dund ke jiite woon ñoo ñii nag nga xam ne dañoo contre jullit yi te feeñaluñ ko mooy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay mooy njiitul munaafiqoon Abdullahi ibnu Ubay moomu dafa fekkoon bi yonente bi di gàddaay di ñëw Madina dafa fekk giirug Aws ak Xasraj dajaloo ginnaaw buñ xeexee xare ba ñuy wax xare Bu'aas ñu dajaloo woon ni dañ koo bëgg a def muy seen kilifa te mosuñu dajaloo ci genn kilifa jëkk ko bi mu demee nag bay bëgg a doon buurub Madina nga xam dajaloo nañ ba waxtaane ko ba di ko bëgg a fal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ñëw fi bi mu ñëwee nag ñun nag ginnaaw yàlla yónni na ab yonente ci ñun kon jëratul ñuy tànn ab buur ak dara bàyyi gañ ko fi bàyyi ñëw jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon kilifa gi léegi ci la fabee ak moom ci la amee ak mbañal diggante ak yonente bi ngir jàpp na ni ku doon waaja amoog ngóor la te yonente bi moo nangu ngóor gi ci loxo moom noonu rek la koy gis waaye nag bi mu xamee ni situation yi jàppale wuñ ko moo tax mu feeñal ni jébbalu na ginnaaw Badar dafa feeñal ak dugg ci diine islam waaye nag lim koy feeñal nag dafa continuer di nëbbu ak kéefar ci suuf ndax point bu mu mën a am boo xamante ne luy yàqal yonent bi mbaa mu yàqal jullit yi rek dana ko def ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom it doon yaakaar ni bu faloo dana leen falaale ñooñu it dañoo ànd ak moom ci naafeq googu di ko jàppale ci pexe kon foofii la Madina njëlbeenug Madina bi fi yonent bi doon ñëw kon situation yooyu la fekk ñu doon ko dund
noonu it la ko réglé ba lépp féetee ndoo boor. waa Makka nag ñoom ana ginnaaw bu yonent bi gàddaayee ana nuñ def ba yonent bi gàddaayee ña fa des ci ay jullit li ñu leen mënal ci ay bon xalaat def nañ leen àgg nañ ci sax bind ab lettre Abdullah ibn Ubay moom mi nga xamante ne moo doon jiitu naafiq yi ni ko yéen a fat suñu àndandoo bi jóge fii fi na waaye ñu ngi leen di giñal ni da ngeen xeex ak moom mbaa ngeen génnee ko mbaa ñu ñëw xeex ak yéen ba jàpp seen i jigéen maanaam daal am na ay tëkku yu ñu leen doon tëkku ñu mbaa Quraysh bind ko Abdullah ibn Ubay moom. Abdullah ibn Ubay bi mu jotee lettre boobu li mu dikk def mooy daal di jóg dajale ñi nga xam ni ñoo doon ay àndandoon ci way bokkaale yooyu nga xamante ni gëmuñu yonente bi ndax am nañ ci lu leen naqari ngir dañoo doon séntu ay poste yu ñu war a falu far yonente bi ñoom ñi la takk tool waxtaan ak ñoom bëgg a xeex ak yonente bi sama waaye bi yonente bi déggee loolu yi ñu nar ba mu dajeeg ñoom ñi leen yéen de tëkku wi leen Quraysh tëkku rëy na ci yéen waaye nag li ngeen di fexeel seen bopp de moo gën a rëy pexe yi leen Quraysh di fexeel loolu daal maa ngi leen ko xam bi mu leen waxee loolu nag ñu daal di tasaaroo daal di bàyyi rek ñu xalaat ñi leen yonente bi ñi leen pexe yi ngeen di fexeel seen bopp moo gën a rëy pexe yi leen Quraysh di fexeel xanaa bëgg leen a xeex ak seen i mbokk ak seen i doom man bu ngeen xeexee ak man seen i mbokki bopp ak seen i doom bopp ngeen di xeex ba mu leen waxee loolu ñu daal di tasaaroo xam ni kon liñ bëgg du mën a nekk ñaareel ba it amuñu woon yaakaar ci ni daal war nañoo mën a jàll mbaa war nañoo mën a taxawal dara lu leer kon loolu mooy mbirum waa Makka ak ñu doxee waa Madina yonent bi kon nan la ko yàlla digale mbirum jihaad yonent bi kon ginnaaw bu mu amee fukki at ak ñett di dajeeg xeeti lor yeeg xeeti bu ndoxataal yeeg moog ñi ko gëm lépp yëfal Quraysh di leen ko teg alquran jamono boobu mi ngi wàcc waaye joxu ko ndigalul jihaad lan daan wax mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan wooteel rek ci yoonu yàlla ci kaw xikma ak i waaraate yu rafet te booy werante ñoom nga werante bu rafet waaye digalu ko xeex ak di ko wax ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul muñal rek ni ulul azmi mu ñëwoon waaye bi tartar yi dolli ko bañ àgg ci bëgg ko rey comme nañ ko waxoon ci ginnaaw ba yonte bi gàddaay ñëw Madina bu ñëwee Madina yi taxut ñu bàyyi liñ nekkoon di xupp ñi nga xam ñoo ko fatak coono yu ñu bundu xotaal ko ñi nga xam ñoo des Màkka bi loolu lépp amee nag la yàlla wàccee aaya tigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin leen na ngeen xeex ak ñii xeex ak yéen te bu leen jalgati waqtuluhum haythu saxiftumuhum wa axrijuhum min haythu axrajukum mooy fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey te na ngeen leen génnee comme ni ñu leen génne wal fitnatu ashaddu min al qatl am beneen aaya bu dikk ne wa ma lakum la tuqaatiluuna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisaai wal wildan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira ay yooyu nag bi mu wàccee kon xamee nañ ci ni li waral yàlla digal leen xeex mooy génnee gi ñu génnee jullit yi ci seen i kër ci lu dul benn dëgg digal na leen xeex it ngir ñu delloo tooñaanga yi ñu leen di tooñ digal na leen xeex it ngir ñu dimbale way néew doole ya ca Màkka ñu di leen bu ndoxtaal di leen sonal kon loolu mooy ni aaya yi wàccee digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad yonente bi kon ndigalul jihaad ñëw kon wares naa sóobu ci jihaad bokk na nag dafa bokkoon nag ci aaday Quraysh dañu daan weccante ay marchandises yi ñuy bay ak waa Saam dafa jëlee ay bagages yoo xam ne foofa lañ koy liggéey li ñuy bay ñoom dañ koy yóbbu Saam buñ demee jëndee fa ay bagages yoo xamante ni Saam lañ ko liggéeyee waaye nag Saam dawuñ fa mën a dem mukk te jaaruñu ci yoonu Yasrib ñu yoonu Madina woo li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a xalaat mooy dogale yéefar yi ci nu mu dogalee yéefar yi pour xeex ak ñoom ñu xeex bi ko yàlla digal mooy tëj yoonu commerce wi daan jóge Makka di romb Madina di jëm Saam day tëj yoon oo fatt ko xaar leen fi léegi bu ñëwee lu yàlla dogal seen diggante kon xalaat boobu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a xalaat ak bëgg it
lépp luñ fa jaarale te ci xeetu alal ak am commerce mu nangu ko ngir néewal seen doole ak fayul ñi nga xam ne dañoo nangu seeni alal bu ndoxatal leen foofee ci jullit ci mag ndax yàlla digal na ko xeex ngir loolu moo tax ay jàkkaarloo yu bari am na ci diggante yonente bi ak yéefar yi jëkk xare bu mag bi ñuy wax xare Badar di am waaye da di bépp jàkkaarloo boo xam ni yonente bi ci boppam moo ca ànd moom la ñuy wooye xasuwa bépp yonente boo xam yonente bi daa tànn ay ndaw yabal arme bi te demul loolu sariya lañ koy wooye lu mel ni xare yi yonente bi xare nga xam ne moom ci jëm boppam dem na mat na 20 xare ak juróom-ñaar lim yabal ci ay saraya te mooy quartier arme yi mu daan yónni te demul moom ci jëm boppam mat na 40 saraya ak juróom-ñaar ci yi nga xam ne yonente bi demal na boppam yi nga xam ne dafa yónnee demut mi ngi toll ci 40 ak juróom-ñaar waaye ba ci xasuwa boobu yëpp yonente bi xarewu ci day def nag bu ñu dem rek demal boppam rek la ñuy tuddee xasuwa waaye am na ci yoo xam ne sax ab xeex amut yi nga xam ne moom la dem ba noppi ab xeex am ci juróom-ñeent rek lay toll muy xareb Badar al Kubra ak Uhud ak al Mustalaq ak Xandaq ak Qurayza ak Xaybar ak Fathu Makka ak Hunayn ak ab Taif juróom-ñeenti xare yi mooy yi nga xam ni xeex am na ci waaye yi ci des sax dem na moom ci jëmmi boppam waaye xeex mujjul am kon loolu jëkk xare Badar kon am na nangami xasawaat yu am ak nangami saraya yu am yoo xam ne dañuy jaar ci tudd gi rek ngir bañ koo guddal lool ba ca jëkk mooy sariyatu sayful bahar lañ koy wax yonte bi ñu ngi ko yebaloon ci weeru Ramadan ci at bi jëkk ci gàddaay gi tolloog 623 ci miladiya ka ko jiite woon mooy Hamza ibnu Abdul Muttalib kon boobu drapeau moom la yonte bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a fas ci drapeau xare ci diini islam xare bu ñaareel bu mooy sariyatu Rabix béréb bu ñuy wax Rabix ñu ngi ko fas ci Shawwal ci at bi jëkk ci gàddaay gi tolloog weeru avril ci 623 ka ko jiite woon mooy Ubayda ibnu al-Hadis ibnu Muttalib bu ñetteel bi mooy sariyatul Xarraar ñu ngi ko fas ci Dul Qa'da ci at mi jëkk ci gàddaay gi tolloog weeru mai ci 623 booba ka ko jiite woon mooy Sa'd ibnu Abi Waqqas ba ca topp mooy xaswatul Abwa wala xaswatu Waddaan loolu moom ci weeru safar la ci atum ñaareel ci gàddaay gi tolloog ci weeru août ci 623 ci juddub Isa yonente bi ci boppam moo gën bàyyi ku ñuy wax Sa'd ibn Ubaada ca Madina mu wóotu ko fa mu dem dikkaat waaye yëpp nag dafa doon ay leeral yoo xam ne yi ëpp importance ci xare yi moom danañ ko jottali ba mu leer waaye yii moom dama koy tudd rek buñ demee ci xare yi nañ ko leer bu ko defee ku ci bëgg a mottali nga dem seeti téere bi ñuy wax Ar-Rahiqul Maxtuum te al-Mubarakfuri bi dëkk Inde talif léegi dinañ ci am ay jotal yaatu ci bu juróom beneen bi mooy xaswatu Bawaat loolu ci weer Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog septembre 623 ci miladi yonente bi ci boppam moo demaloon boppam bu juróom beneen bi mooy xaswatu Safwaan ci Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay tolloog septembre 623 ci gàddaay loolu la ko sababoon mooy ku ñuy wax Kursu ibnu Jabir al-Fihri yi moo ànd ak lenn ci am mbooloo ñu ñëw ci sàmmukaay Madina sàcc jur ga daal di daw yonente bi ànd ak juróom-ñaar fukki nit ci ay saxaabaam doon leen ndax waaye xeex mujjul am bu juróom-ñaar bi mooy xaswatu Zil Ashira mi ngi nekkoon ci Jumaadal Ula ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog décembre 623 yonente bi muy génn mi ngi ànd ak téeméer nit ak juróom fukk ba àgg fa ñuy wax al Ashira waaye xare mujjul am juróom-ñetteel bi mooy sariyatu Naxla ci Rajab la woon ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog janvier 624 Abdullah ibn Jahsh moo ko jiite woon kon loolu yi mooy sariya ak xasawaat yi am jëkk Badar waaye benn ci xeex amul benn ci boo xamante ne xeex am na ca wala benn ci boo xam ni nangu nañ ci ay alal mbaa ñu rey ca kenn loolu yi nga xamante ne daal moom la yëfar yi defal muy ñëw te Kursu ibnu Jaabir jiite ko muy ñëw sàcc alal yi dem daal loolu daal moo ci am ci fuñ jëlee ay alal ni waaye leneen amu ci kon yëfar yi ba ci tooñaange gi ñoo ko jëkkee ak nag la ñu daan def jëkk loolu ci ay jëf kon loolu yi ci foofu yi la saraya yi ak xasawaat yi jëkk Badar yam kon buñ jógaatee dinañ tàmbalee ci xare Badar leeral ko kon ci ak gàttal ba nit ñi àgg ci mujjub dunduk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.